mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu jullit ñëpp xaasatan nag di nuyu waa Daarul Muhibbina. yàlla baaxe ma nag xalifa bi sama sëriñ la waaye sama génération la na ma yàlla baal sama xarit la it ndax ci ndaw mi ngi fàttaliku buñ daan dem ci déeg yi di sëmb benn déeg bu nekkoon ci tanu Mirna bi diggante kër Inci ak Kawoon ak Midina benn déeg bu fa newoon ñu daan wax déeg bu ndaw dañ fa daan faral di sëmbi ñun ñooñu suñ demee nag naqante beeg yi fi xale yooyu daf ma koy fàttali ba léegi ne yow nag bu la fekkee aade rayutoon na ci ndox rek sant yàlla ndax lim la naq ci géej ci déeg bi macha allah loolu man kii laa ko def succès laa ko def waaw ndax bokk ak doyee bàyyi ci biir déeg di sëmb yaakaar la wax dëgg yàlla te it nag ñoom ñëpp nag ni ma kooku xamee ni la ba ñëpp xamee waaw wax dëgg yàlla waaye nag bi ma fa jógee koo ndax fa laa yaroo ba may am ñetti at su may bon la ma sama baay joxe falaa ne ba war a samp kër waaye bi ma ñibbisee nag taxawtu sama tànk mokkal Mirna jéem a dugg ci génn kër wala benn nit déedéet dama fekk bàyyi samp alaaji baabu ma nekk ci ronam di ko xidmaal guddi ak bëccëg di ànd ak moom ba ñu bëri dañ ma wax ne xanaa yow nekkoo ngodi ma ne maa ngi ngodi bi de waaye taalibe laa taalibe moom day xaw ci yoon wa rek teru na ñëpp laa xam cosaanu Medina yëpp ndax jamono ya ma fay dem booba làmp xamu fa ba may nekk Medina di jàng poto làmp ba banti maa ngi moo xamoon ci Medina Baye benn baa ngi woon ci koñ jumaa ji mooy mu ni mbaa boobu ñu tabax fa ca koñ ba benn bi nekk ci tolloog teen jumaa benn bi nekk ci digg bayo bi benn bi nekk ci xëtt Baye fa muy féexloo su fi Baye nee ñu taal ko su fi Baye new duñ ko taal kon nag léegi boobaak léegi wax dëgg yàlla soo xoolee Medina war ngaa te musuma rate benn xat musuma faa rate dara kon xam naa fa lu bëree bëri tey nag xel mi naq neexut waaye naqadiwut waaw te it nag ràññee naa it lii daal laa la ciy jox bu dee waaw mag ñi fi nekkoon yàlla baaxee na ma sax ba ñuy commencé lu ci bëri fekkee naa ko waaye dañ daan dem di gori ay banti funax boobu mag ñi fi ne woon ne jaamataar xadam sëriñ gëtu sëñ daara baabu toob baabu joxu alaaji Omar ba yëpp bay limaan borom dëkku ngodi ba bay alaaji haali bay saalum kumba ay mag ñu mag a fe ne woon yoo xam ne kenn ku ne dafa nekkoon alam ca fam dëkk ndax boo déggee ndaween rek maam hili la ñuy wax soo déggee njaane ñu ne alaaj Saloum soo déggee toobeen ñu ne ba alaaj Baboy loolu moo taxoon quartier yi ñu tuddee ko noonu waaye du quartier yu ñu dagg def ko ci këyit loolu moo taxoon ñu xam buñ ne mbaxeen rek mbaxeen ñu amatul laajte ñooñu nag dañ ko fulaaloon ndax booba wax dëgg wërsëg bi melagul noonu wala jamono tinkeegut waaye sàkkeet lañ ko daan def ak banti funax ak lampi tempête mooy pétrole yi buñ takkee benn ci koñ bi takk benn ci koñ bi fu ne ñu takk ba yaakaar ne lii daal xaw naa mën a leeral nit ñi ñu fab benn lamp teg ci taabal ji ñiy def daayira bi ci moom la ñuy tiim su ko dee ñu samp ay gën teg ci ay datt nit ñi di toog ci datt yi loolu moo doon organisation mujj gi muy dem ba ci samay kii ak yooyu ma mujj di dem di waxtaan ak benn taalibe ñu koy alaaji Haali Ndaw ku baax yal na yàlla dimbale ko te may ko wér ku bëgg alaaji Baba ku bëgg yàlla ak yonentam ku yàgg ci pays Cheikh Ibrahim dafa ma daan jox fukki sareet ba ñaar fukki sareet ñu def ko tóoj dañuy wax tóoj samp ceer yi defal ko ay biir lank bu ko dee foofu lañ njëkk a commencé turbine ñi affaire bi dem nag ba macha allah bi Cheikh Ibrahima ñëwee alhamdulilahi rabbil alamin lépp fulu lépp du ci tànt bi du ci siyaare xaalis du ci siyaare dugub du ci gàmmo du lenn loo xam ne lii defut ko bu ko fekkee yoon benn def na ko fukk ndax maa ngi wax ne siyaare bi ma mujj ànd ak baayam ñu di ko yóbbu siyaare xaalis juróom-ñett fukki junne loon yu matut bañ keroog alaaji maas ja moo mottali 100 000 francs yi muy juróom-ñett fukki junne ñu dem versi ko waaye daaw juróom benn million lu tey lañ yóbbu te xat mu ne day yokk siyaare dugub naka noonu gàmm yi moom waxi noppi maanaam daal lépp loo xam ne baayam doon na ko def yokk na jàkk ji ndax jàkk ji ndaw yi daanuñ mokk ni ko fa gisee fi mu ne xadara bi ak wasifa bi yëpp ay ndaw a koy def yoo xam ne ku ne benn jabar ñaari jabar la gën a bëri loolu nag mag ñi ñoo daan wasifa waaye booba loolu bokkutoon ci fi mu ne nag ndaw yi ñoo koy def lépp daal ñoo koy def gis nga bayal bi ni mel gis nga jumaa ji muy préparé ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dimbale ko ba mébétam man ko dafa bëggul nag lu tuuti Cheikh Ibrahima bëggul lu tuuti ndax barki démb rek ànd naa ak moom ñu muy mayee ji jumaa ca daara te jumaa ji wax dëgg yàlla buñ la ko noon fi mu ne yàgga dafa rombaab waaye xeeb na loola kon mel na que ne lu rëy rek la bëgg ñu ngi ñaan yàlla na ko ci yàlla fekk si defal ko rek lu koowee njortam ci lim bëgg ci pays bi ak ci dëkk bi nit lay na ko jaxasoog état koo xam ne état daf koo respecté lool yaakaar naa su ngeen gisee CRD bi ñu def barki démb gouverneur lim ci wax lu leer la bi mu waxee expliqué sa mbiru Cheikh Ibrahima ba pare dafa ne Cheikh Ibrahima bii nag
yaakaar naa ne képp koy déglu doo juum loolu nawel la mu fonk borom réew mi it waaye mu fonk njiit yi du problème mu borom réew waaye dafa xam ne buur dañ ko war a sagal dañ ko war a ñemeloo sa bopp mooy waxal ci moom jàmm waxal ci moom lu baax defal toppal ndigalam baxil ay tereem su ko defee rek da ngeen déggoo te loolu fi la teg tànkam baax na kon ñu ngi ñaan yàlla nag yal na yàlla barkeel leen ñoom ñëpp yàlla bu benn tarxis am ci yoon wi taxawaay bi yàlla bu mu jeng yàlla nay jub kocc ba péncam yàlla yàlla nay ko yàlla di tànn ñu jubal rek daa iman ci pays mbayeen bii nag ak bépp pays bu ko sàkku ñu ngi koy ñaan yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla it bu dee amul beneen laaj ñu ngi lay ñaanal yàlla ndaw nga yàlla na la yàlla def mag li ngay taataan lépp loo bëgg la di nga boo ko bëggutoon doo ci sonn nii di ko taataan di ko déglu di ko xoolaan loolu loo bëgg nga koy def waaye loo bëggut du la jaral sax poussé ñaare li jaral loo di jaral loo xalaat ak nag sax di xalaat lu koy doxal loolu mbaax la rek yàlla na moo la gën a baax yàlla la tànnal boppam melale leen noonu mën na fee romb yàlla na fi romb barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam yàlla nañ caag ci bis baak jàmm fekkee ko jàmm ñi ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla na nga kontaan boo delloo yàlla na nga xam mébétam del siwaat ci barke baay ak baayam salaamaaleykum wa rahmatullah